asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu waa As-Samadiyya yëpp rawatina waa Daara di wax ne lii dal sëriñ Abdul Ahad Sané kenn ku ne ci waa Daara dangaa war a mel ne sa jëmm la dal sa daara la daal loolu mooy bennoo gi am njëriñ mooy lu dal kenn ci ñoom mel ne ñoom ñëpp la dal ñu ànd ci lépp kon nag ni ñëpp àndandoo ba doon benn baat jàppale ko man nag wutal naa ko avocat léegi rek laa yónnee ci avocat dox ko ne ko na ko daal di taxaw te lu ma ca man it danaa ko def waaye dafa fekk ne sëriñ bi moo ko wutaloon daara jooji Sëriñ Muntaxa moo ko sampit jàpp ko fonk lool man mii sax mooma boole woon ak moom ne ko nay julli si ci man di fa jiite ajjuma ko fonk la daal xam naa ni mu ko fonke lool ak ni mu ko téye kon nag jàpp naa ne fekk suba ba sëñ bi yëg lépp ñu bañ koo jiitu lu weesu dimbalee ko ci avocat moom avant tout nañu wut avocat ndax avocat moom képp kuy dem ci yoon rek ndega moom dem na ba def plainte daa war a am avocat ndax ñële luñ tooñ mën nañu wut avocat xawma ci ñoom lu bari waaye xam naa ne mën nañu wut avocat mën nañoo jaar ci ay kilifa mën nañoo jaar ci ñeneen mën nañ ko waxee neneen waaye kii moom niñ ko tooñee dafa fis waaye loolu lépp na wut avocat rek ba tax wutal naa ko avocat ba xam lu sëñ bi wax waaye sëñ moom xam naa ne du far kenn ci tooñ li muy leebir li muy baax nangut kenn tooñ rawatina Abdul Ahad mi sax ci jàngale rek nga xam ne amul leneen lu muy liggéey lu loolu rek liggéeyam ku ko jàppaliwuti waroo koo xeex waroo koo tooñ kon nag damay jàpp ne koo xam ne lislaam la ñor daara la ñor alxuraan la ñor war nga koo jàppale kéem wax man xawma ko miinuma ko waaye jàpp naa ne bu fekkee moo ko santaane wala ay dongaa ma fa ñëw ñooñu duñu donga normal yi ñoo xam wala original yi ñu xam nga xam ne ay dongay daara dëgg lañ déedéet ay band yu saay-saay yu ñu yónnee ñuy toj këri jàmbur rek di gaañ nit ñi loolu yëfi banditisme rek la waaye donga buñ yar du def noonu sëriñ bu norme boo xam ne mel nga na nga war a mel it yor daara même bu fekkee sa donga daa dem ba ci kër daaray jàmbur mu tas fa ak doomam ñu xeex boo ci amee lu naqar da ngaa war a yónnee ci moom wala nga dem wax ak moom lu waral lii waaye wuro yebal mbooloo mu toll noonu ñuy digg di toj këram ak di ko gaañ yàllaa jël sutura ay bakkan mënoon na faarut yàllaa jël sutura rek ak tëkku géeg fekk biir këram ak tooñ yi daa bari kon nag man li may waxal rek waa Daara laay waxal waa Daara daal nañ fexe ba lu dalate kenn ci ñoom mel ni ñëpp la dal buñ demoon bay atte di ci am na ñëpp ànd dem teewe atte ba lu ci war rek nañ ko ànd ak moom loolu daal laa gis asalaamaaleykum wa rahmatullah